ànd ak ñoom alxusaadu way añaan ña walam yumhilhum te muñalu leen xasaduhum seen kañaan ay yantaziroo ci ñu néggandiku xuddoo mas sayidi dikkuk sëriñ bi ila daarihi jëm ci këram wa wusuul yi afu egseem bal li fi nekk rek sharaxoo tàmbali nañu yu xasiloona di amal tamhiidaatin ay lay taayal li ma ñeel li nga xam ne sa yaqahu xalsat naa xew min hum tukkee ci ñoom baax na ci gannaaw ba min ak taxriiki ci yëngal xindama haayenoo ba ñu jàkkaarloonteeg dawaaxiyat taxriiki sababi yëngal ga xindahum fa ñoom sëñ bi taalif nee na nag ñi nga xam ne dañoo añaane sëñ bi di ay noonam nag biñ gisee ne sëñ bi ñëw na gis ne mbiram nu mu toll woon mu ne loo xam ne benn la woon léegi fukk la loo xam ne fukk la woon léegi téeméer la loo xam ne téeméer la woon léegi junni la loo xam ne junni la woon yàllaa xam fa mu àgg léegi bañ gisee noonu nag nee na xaaruñu sax sëñ bi àgg ba fu mu jëm muy këram dañu daal tàmbali rek seet nuñ defeeti pexe ba dellu jaxasiwaat ko ak tubaab yi ndax la xewoon xewati wala ma salla ba mu jullee alxiida julli korite ga yowmal fitri ci bisub korite ba wa kaana fekk na nekkoon na yowmal xamis bi bisu alxames màkka sa sax na yowmal jumuhati bisu ajuma ba wa sabti ak gaawu ba ilal xasri ba takkusaan su martaxala topp mu laxas nag wa marrate mu romb bi daaril muriidi ci kër taalibe ba góor mag jaw noonu la tudd sama jamaxa topp mu boole baynal maxrib bi diggante timis wal hishaay ak gee xonaalika foofee li jiddi sayri ngir taruk dox ba sama magaa topp mu wéy ilaa makka sàmba baabu jëm ci makka sàmba baabu woo baatate mu fanaan sama ba takkara topp mu jëlu yowmal ahadi ci bisub dibéer ilaa daari xam ni jëm ci kër baayam bu ndaw ba te mooy a cheikh ibrahim ma nekkoon mbàkki kajoor mooy bi mbàkki kajoor ci mbàkki kajoor su martaxala topp mu laxas xasra yowmil isnayni takkusaanu bisu altene ilaa masamba xari jóob jëm ci masamba xari jóob te waxoo moom bi kër mataar ma nga woon ca kër mataar woo baatite mu fanaan sama xaala topp mu yendu su martaxala topp mu laxas xasijata tulaasaay ci ngoonu talaata ilaa muxtaar marema silla jëm ci sëñ muxtaar marema silla di ñaxal ci ñaxal wa makasate mu sax ay yaaman ay fan su martaxala topp mu laxas ilaa muxtaar sàmba jóob jëm ci sëñ mataar sàmba jóob kokki guy ma woon ca kokki guy sama xaala topp mu yendu wala mu yëbit waaye fanaanut bal li fi nekk irtaxala laxas na ku baynal xuróobi ci njëkk soxu jant bi waxum te ñoom yu xay yi oona ña nga doon waajal al atximata ñam ya wala ñett xamoo te jotuñu caa lekk nee na sëñ bi day foofee mu waree ca sànn ca kër sëñ siréloo fa la toog ba jullee fa korite ga fekk korite ga bisub alxames la toogaat na fa nag ajjuma ja ak gaaw ba ci sës ba ci takkusaan nag mu door faa bàyyi ko jaari kër góor mag jaw waaye dafa jàll nag bam jaaree kër góor mag jaw nag dafa far boole timis ak gee moo julli timis teg ca gee fa saasay saasa daal di wéy nag kër sàmb baabu foofee la fanaani bam fa fanaanee dafa jëloo ci bisub dibéer ba daal di ñëw mbàkki kajoor fi Cheikh Ibra nekkoon muy bàyyam bu ndaw mbàkki kajoor bu mu fa ñëwee bisub dibéer nekk na fa ba ca ngoonu altine ga mu door faa bàyyi ko nag ñëw ci kër Matar fekk si fa ku ñu wax suñ Masamba Xari Jóob moom nag fanaan na fa yendu fa moom fa fanaanee yendu fa nag dafa daal di bàyyi ko ci ngoonu talaata ga ñëw ñaxal ci kër sëñ Matar Mareema foofee nag ci kër sëñ Matar Mareema am na fay fan door a jàll kokki guy ci kër sëñ Matar Samba Jóob ba mu ñëwee nag kokki guy ci kër sëñ Matar Samba Jóob dafa yendu waaye fanaanut dañoo defe noonu day fanaan sax ba ñu defar ay ñam waaye laata jant bi so rek sëñ bi daal di dem nga xam ne ñam yooyu ba tey jotuñu ko jox ñu ko doon defal sama saara topp mu dox nag xartaa wasala ba mu àgg illaa daari yi jëm ci këram ga daari salaami te mooy daari salaam laylatul arbaxaay ci guddik àllarba naxwa ihda wa xishrina
lu tolloog benn waxi si nag ñaar fukk nee na nag ba bàyyi ko kokki guy moom daa jawale rek Daaru Salaam foofee nga xam ne moo ko sancoon te gannaaw bi mu joxoon ko maam Cheikh Anta ba mu ñëwee nag fekk fa maam Cheikh Anta sëñ baa ngi fa agsi guddik àllarba goo xam ne ci weeru kor yooyu war na caa tolloog guddik ñaar fukk ak benn wa fii haate nekk na ci Daaru Salaam axoohu mbokkam ma Sidil Muxtaar te mooy Sidil Muxtaar fii asnaa shawwaalin ci biir weeru korite haasa wile wa tafixati tàmbali al axu mbokk ma tafixa ma ñu wax xaraf ci wolof waaye mooy commencé mooy tàmbali wa tafixal axu yukrimuhu di ko teral bi maa ci loo xam ne laa taaxata dit kàttan bi maa ci loo xam ne laa taaxata dit kàttan bi ci moom li xëyri si ñeel ku dul moom min jumlati ashaabi cheikh yi ci mboolem àndaale sëriñ bi al mutiixiina ña doy man fadalan rawante naag xan an yutiiqahoo ci mu koy attan xayruhum ku bokkut ak ñoom wa makasate mu sax moom sëriñ bi muddata xasurati ayaamin diirub fukki fan kon la yawmin ci bépp bis yadbahoona danañu rendi xasuratin fukk minat tiiraani ci ay yëkk fa in lam yettim ma ndee matut alxadadu lim ba tummi ma mottaleef ko bi jamalin ci genn gëleem aw jimaalin wala ay gëleem xasabama kem li nga xam ne naqasa manki na nee na bisañ bi ñëwee nag Daaru Salaam fekk fa maam Cheikh Anta ganale na ko ganale goo xam ne moom rekk ko man ndax ñi jàpp ne mën nañu sax ci waa kër sëriñ bi mënuñu loolee mu def rawante na nag keneen ku bokk rek waa kër sëriñ bi moom nga xam ne mënut dañ koy jëlali waaye dañ defe ne mën nañu ci waa kër sëriñ bi daal nee na lim jàpp moom mooy na maam Cheikh Anta ganalee sëñ bi kenn mënu ko ca nee na nag sëñ bi am na fi fukki fan yoo xam ne bis bu ne dañuy wendi fukki nag yi nag bu naree manqué ñu mottalee ko gëleem bu doon juróom yaari nag dañuy rey yetti gëleem mottalee ko ko waxum te ñoom nag yu xay yi oona danañu waajal la ñeel sëñ bi manaasi la ay kër xindil axi fa mbokk ma a Cheikh Ibrahim mooy Cheikh Ibra Faati bay na Daaru Salaam yi diggante Daaru Salaam wa Tuuba ak Tuuba samaax tudde na ko a Cheikhu sëriñ bi daaral mannaan fekk na booba nag nee na ñi ngi santal sëñ bi foofee fa maam Cheikh Ibrahim Faati ci daarul mannaan googee ca Tuuba sëñ boo ko tuddee daarul mannaan mooy foofee sëñ Abdourahmaan doomam ji nekkoon foofee nag fa la maam Cerno nekkoon ñu fa doon waajal sëñ bi nag ndax bu jógee Daaru Salaam foofu lay war a ñëw su ma taqaddama topp nag mu jiitu si moom sëñ bi ilayha jëm ci daarul mannaan fii awaa'ili zil qa'dati ci njëlbeeni weeru diggu tabaski wa wala tas al bul laaj nag xan xaali cheikh walis mbirum sëriñ ba Ibrahima te ma Ibrahima Faati haza mi huwa moom allazi mooy ki nga xam ne taraka bàyyi woon na a cheikhu sëriñ bi al xiyaala njaboot ga wal am ti xata ak bagage bi yadihi ci loxoom ay yaama xaybatihi ca fani tukkeem ba faji tamaxat te daje xale yi ci moom ashaabu cheikh yi àndaale sëriñ bi ahlul xalli ña di ñoñ fecci wal xaq di ak fas yar isuhum dana leen jiite raasa day mel ne yar asu mooy ci gën a xiyaas waaye dañuy kasara xayin gi am na arafa lox waaye daa mel dafa siiwe kasara yar isuhum dana leen jiite a cheikhu sëriñ bi ahmadu Ndumbe Mbàkke woo moom allasi mooy ka nga xam ne kaana nekkoon na yadhabu di dem way ati te muy dikk way nabbihu te muy yee al wasnaana aji gëmmentu wa aqaamate mu taxawal moom maam Ceerno qiraata awlaadi cheikh yi njàngum doomi sëriñ bi xataa xafisoo ba ñu mokkal fii muddatin ci ab diir xalilat bi aji néew xabla rujooxi cheikh yi ci njëkk del si sëriñ bi lam yan xarim xëtut cheyum dara min ami cheikh yi ci mbirum sëriñ bi ci njëlbeenu weeru diggu tabaski la sëñ bi agsi Daarul Mannaan mu ne bul jéem a xam nag mbirum maam Cerno dëgg-dëgg ndax kat moom la sëñ bi bàyyee loon njaboot geeg bagage yépp ba muy dem ba ni mu dellusee sëñ Basiiru sax nee na bi sëñ bi demee diir bu gàtt rek lañ xaw a jaaxle tuuti waaye yàggul dara mbir yépp daal tegu ci aw yoon lool ndax nee na daa fekkan maam Cerno sëñ bi jàngal ko fànn yépp ba mu géeju ci mu daal di féetewoo njàngaleem xam-xam mi
neena maam Ceerno daal di féetale sëñ Abdourahman Lo Ndaam njàngalem alquran mi mu daal di yore waa kër sëriñ bi ña ca toll woon ci jàng alquran nga xam ne laata sëriñ bi dellu si rek ñoom ñëpp mokkal nañu alquran sëñ Ahmadu Ndumbe xabaan nag ku sëñ Basiru tëgg la ndax moom daa wax ne moo daan dem ak dikk jiite liggéey bi di yee taalibe bi di leen xamal ne sëñ bi dafa dem rek waaye day dellu si ba kenn ku ne xam ci li ngay nekk kon ni ko sëriñ Basiru waxee ci Minanul Baaxil Qadiim maam Ceerno daa féetewoo njàngaleem xam-xam ma ak jàkka ja ak lijjanti ba daal di féetale sëñ Abdourahman Lo njàngaleem alquran ma daal di féetale Cheikh Ahmadu Ndumbe xabaan wàllu liggéey ba noonu la mbir mi awee ci yoon rek jub xocc ba ni sëñ bi dellu see lim ne woon nag maam Ceerno moom bul jéem a xam mbiram dëgg-dëgg ndax néexut a xam ku yàlla may la moom la lay wax naa la yadribu dana sadde bi ci moom annaasu nit ñi matalan aw léeb fil istiqaamati ci jub maanaam buñ bëggee wax rek ku jub dëgg-dëgg li jub xocc rek amutug dëng lu néew néew ci biir mbaa ci biti wàccul yoon wa lu néew néew nee na maam Ceerno lañ koy misaale moom nag li ciy seere mooy li ko sëñ Tuubaa bind ne ko yow day yaay ki nga xam ne mës laa tàggoo ak man ci ndaw ba ci ak mag teg ci ne ko te mës laa juyoon teeg man ci sa ndaw ba ci sa mag loolu nag moom ku ko sëñ bi seereel lu jafe-jafe loo xam ne li yàlla taw fii xale rek ka ko soob la wasalla julli na alxiida xiit ga xunaalika foofee wa baqiyata mu des xalaa xaalihi ci mbiram ma wa tarbiyat yi ak tarbiyaam ga wa amruhu te mbiram wa jamaahatuhu ak mbooloom fawqama nekk na ci kaw la nga xam ne kaana amoon na bi adhaafin ci ay ful mudaahafatin yu diñu ful wal masaahifu te kaamil ya tuqraw def na leen jàng fi nahaari ci bëccëg bi nazari ci xool wa fi leyli ci guddi xam zahri xaybin ci ak tari wal xasaayidu te xasaayid ya kazalika naka noonee la wa tadrisul ilmi ak jàngale xam-xam ba wa xidmatu ahlil xidmati ak liggéeyu ñooñ liggéey ba kulli saalik lépp loolee laa yuusafu deefu ko mën a melal xam nga nee nga woon sëñ bi agsi na foofu ci Daarul Manaan fi maam Ceerno nekkoon ci njëlbeenu weeru diggi tabaski nee na foofu la toog nag ba jullee fa julli tabaski la sax ci na nekkoon rek di tarbiya nit ñi leen wan yoonu yàlla mbiram ak mbooloo mi di yokk boo xam ne rek mënees la ko wax moom daal lañ la ko waxee woon moom lu doonoon benn daal soppi ku ne fukki fukk lu doonoon ay junni kenn xamul fa mu àgg léegi nee na booba alxuraan ji dañ koy jàng guddi ak bëccëg bu dee ci bëccëg bi dañ koy xool buñ ko dee jàng bu dee ci guddi gi nag dañu koy tari xasaay di nee na loolu ñu ngi koy jàng ci bëccëg bi di ko jàng ci guddi gi xam-xam bi ña ngi ko fay jàngale ñay liggéey itam ñu ngay liggéey nee na li ma la wax lépp daal lu ci nekk rek àgg na ci dayo boo xam ne mënees ta wax nam toll dëgg-dëgg wa kama ann asxaaba cheikh yi ni ki nga xamee ne taalibey sëriñ bi muy àndandooy sëriñ bi wa ahwaalahu ak ay mbiram irtaqat yéeg nañu fawqal wasfi ci kaw ak melal fa kadalika naka noonee xussaaduhu way añaaneem itam wa ahwaaluhum ak seeni mbir irtaqat yéeg nañu fawqal wasfi ci kaw ak melal waaye leen ci dogal bi yàlla ni yàlla yëkkatee mbiri sëriñ bi moom ci boppam ak dongo yi lépp yéeme lool daa yokk nag ña ko doon añaane te bu jëkk ñoom itam ñu bariwaat lool taxaw temm ci nañ defoon ca bu njëkk bañ génne ko réew mi ñu taxawaat temm it ba tey ci ñu génnewaatati ko xam ne moom daal ni mbir yi yëkkati ko rek yokkoo rek noonu la añaanekat yi ak seen mbir itam doy waar faxaada te dellu al amru mbiruma kamaakaana na mu nekkee woon rek min tashribil mushaaxibiina ci yëngaluk ay way yëngal ñi ay waaw geneen mbir yi far delluwaat na nga xamoon ca bu njëkk ñay sookeew ay di sookeew ay noonee lañ delluwaat far di sookeeti ay rek xataa aala ba dellu al amru mbiruma ilaa jarari xaskarin jëm ci ñoddi ab xare ilay jëm ci moom